dama seetlu ne ñett yi boo koy doxaale dina jafe torop nga egg fii nga xamante ne fa nga bëgg a jëm. salaamaaleykum, maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro. kii di la fen kii nga xamante ne da nga ko jël ndaxte da nga jàpp ne rek mbokk la wala dafa nekk ko xamante ne daf la jege di tàmbali sa entreprise ba pare nga bëgg a jël ñoo xamante ne yow jàppal nga ne da nga leen bëgg a jàppale te yoruñu li nga xamante ne moom nga soxla ci fa bërëbu liggéeykaay. dafay nekk loo xamante ne dina la tardeel ci sa liggéey, dina la tardeel ci résultat yi nga xamante ne moom nga bëgg a am. lan laa bëgg a wax foofu boo gisee ne am na kenn koo xamante ne fen na la wala sàcc na ci kees bi nga ne da nga koy baal ndaxte jàpp nga ne ëllëg dina soppeeku, yaa ngi dugal ci sa entreprise loo xamante ne ñeneen ñi buñ ko gisee dinañ ne kon lii kii garaawalu ko, wala kii nga xamante ne sàcc na la 200 francs tey nga ne da nga koy baal. ëllëg am na ay chance yu bari yoo xamante ne dina la sàcc 200 000 wala mu sàcc la loo xamante ne dina ko ëpp. kon da nga war a wane sa entreprise ne képp koo xamante ne sàcc na la rek amul sàcc bu ndaw ak sàcc bu mag, sàcc la. donc yenn jikko yi bu dee da nga ko ràññee ci ñenn ñoo xamante ne ñu ngi liggéey ci sa bërëbu kaay rek, man li ma lay conseiller foofu mooy nga tàqali ko façon nit ñooñu. ñaareel bi mooy di nga tàmbali sa entreprise ñu ne la yow de ñoo doon fo bi ñu nekkee xale wala ñoo màggandoo, kon war nga ma jël ci sa entreprise. da ngeen war a tàqale yow sa melokaan sa jikko, say xarit ak li nga xamante ne entreprise bi moom la soxla. entreprise bi amul xarit, amul mbokk. lan la entreprise soxla nga mën a ràññee ku nekk ndax am na li nga xamante ne mu ngi koy jox entreprise bi te loolu la entreprise bi soxla pour jëm kanam. mun na nekk nag sa mbokk am na compétence yi, sa mbokk mun na liggéey bi, kon su boobaa alhamdulilah mun nga jël sa mbokk. waaye lii war a jiitu du mbokk bi, du xaritoo bi, lii war a jiitu mooy nit ki lii mu mën te entreprise bi soxla ko. ñetteel bi mooy damay faral di gis ay entrepreneur yoo xamante ne bu ñuy tàmbali dañuy ne man dama bëgg a dimbali sama mbokk yi wala dama bëgg a dimbali sama xarit yi, ba tax na bu ñu mënulee sax dama leen bëgg a jël jàngal leen ci liggéey bi entreprise bi jëm kanam. loolu day jafe ndaxte entreprise bi li muy soxla ci njëlbeen bi mooy koo xamante ne mën na tey, du koo xamante ne dina mën a ji ëllëg. boo jëlee ñoo xamante ne mënaguñu, kon sa entreprise moo dul dem. li ma lay conseiller foofu mooy ci booy commencer nga jël ñoo xamante ne mën nañ liggéey bi ba pare. léegi boo demee ba entreprise bi màgg, ba entreprise bi am foo xamante ne toll na fa, su boobaa di nga mën a jël ci bénéfice yi nga mën a xool kat nga mën a dimbali ci sa mbokk yi wala kat nga mën a jël di leen former. waaye boo ko bëggee sóoraale, boo ko bëggee ëmbaale ci commencement bi rek dina jafe torop sa entreprise mën a jëm kanam. maa ngi leen di jaajëfal di leen wax ba dimanche prochain si prochain épisode VSD de Mina Pro.